أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم من في دواوين ستة حرف الدال ويتمجنك من وإن يعطينا المصطفى أنك سنة كنت عنك ما ينتبه صلى الله عليه وسلم maynu kimia mooy jëmmi kimia nag xaw ma baatu olof bu nuñ koy waxee waaye daal mbellit la boo xam ne mën naa jël pëdëm def ko muy xaalis pëdëm lu suufi la mën na koo soppi ba muy xaalis matière yooyu nga xam ne dafay jël lu suufee def ko muy lu fort mën a jël pëdëm def ko muy xaalis wala muy wurus loolu moo di kimia yonentu nag noonu la mel bàyyi ne yonentu bu sonnee sa mbir daf lay jëlee ci lu suufi yóbbu la ci lu kawe comme ni nga xamee ne kimia dafay jël pëdëm def ko wurus wala mu def ko xaalis mu ne way naxtina al Mustafa naka sonneeg yonentu buñ tànn ay nu kimia mooy jëmmi kimia sonnee mooy yonentu taxaw sa mbir ku yonentu taxaw sa mbir dana la jëlee ci xaal bu suufe yóbbu la ci xaal bu kawe boo ko weddee laaj ko Omar ibn Khattab yonentu jëlee na ko ci xaal ba mu nekkoon ñu xamoon ko yóbbu ko ba mu bokk ci ñu gën ci xeet wi dem ba nekk làmp bay leeral aljana dem bañ di ko wax Faaruq dem ba nekk ñaareelu xalifa yonent bi garaad yooyu yëpp sonnee gi yonentu sonnee mbiram moo ko waral saxaaba yi garaat bañ am ba boo dundalee lu toll ni doju Uhud jotoo seen genn wàll liibar dara mayu leen ko lu may yonentu dafa sonnee seeni mbir wala yàlla yi foor yëpp dara mayu leen ko lu may yonentu dafa sonnee seeni mbir yàlla na yonentu bi sonnee suñ mbir maanaam sonnee mooy yittoo ku yonentu yittoo sa mbir jëlee la ci àll bu suufi yóbbu la ci àll bu kawe loolu mooy wa inna atina al Mustafa naka sonneeg yonentu buñ tànn aynu kimia mooy jëmmi kimia bàyyi di joxe exemple ci zahir ci li nga mën a gis rek yonentu yittoo mbir jëlee ko ci àll bu suufi yóbbu ko ci àll bu kawe mu joxe si misaal bu njëkk ne faqad saara mujj na asban di aji neex maa milhin ndoxam xorom boo xam ne taawada baaxoona saf xorom ndeysaan bàyyi na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na teen buñ gas mu saf xorom lool naqadi lool mu yittoo toon teen ba ndox ma gën a neex loolu ci Yaman la xewe benn waaye bu ñu wax Hammaam bun Nufayl as-Saadi dafa ñëwal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo gas teen baa ngi ci Yaman nag waaye ndox ma naqadi lool yonentu jox ko guttam ndox def ci ndox ne ko boo demee nga sotti ko ci teen ba mu dem sotti ko ci teen ba teen boobu mujj gën a neex ci ndoxam Yaman ndox yëpp teen boobu ci dàq kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk na ndox mu saf xorom ca Yaman muy teen buñ gas mu saf xorom lool mu jël ndox jox leen ne la sotti leen ko fa ñu sotti fa ndox dégg nga teen ba mujj neex lool loolu dafay dëggal ne yonentu lu mu yittewoo rek changé sa xaal ko xaalam soppeeku du yonentu ko gersuwut waaye sallallahu alayhi wa sallam kum gersu changé sa xaal yàlla nañu gers soxla nañ gersu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu gers mu ne faqat saara mujj na asbandi aji neex maa milhin ndoxam xorom moo xam ne taawada baaxoona saf xorom loolu ci Yaman la xew yonentu def na loolu ndeysaan wala na nooy na bairun gëlëm goo xam ne kaana nekkoon na sax bandi aji jafe mu ne gannaaw yonentu sonnee ndox ma neex yonentu sonnee na gëlëm gu tëwoon mu mujj nooy loolu gëlëm ak mbooloo la ci waa Ansaar dañoo amoon gëlëm goo xam ne moo leen rootal waaye gëlëm gi mujj rek
boo ko jegee mu mel ni xaj bu say song la kenn ñi mënut a jege gërëm ko nanguuta root daal mu mujj bañ ñu ñëw wax ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent ñëw ñu ubbil ko fi gërëm gi nekk mu dugg gaay ne ko bul ko jege kat ndax dafa mel ni ku tàqali ko sogom yonentu daal di dem gërëm gi ba mu ko gisee rek daal di góor ci kanamam nooy lool yonentu wax ak gërëm gi li muy wax ak moom keroog ba léegi gërëm gi bañul gaañu mu mujj nooy di liggéey nam daan liggéeyee kon gërëm bañ na ne du rootale ci aw ñooñam yonentu ñëw wax ak moom gërëm ga nooy ba mujj nangu gërëm nga xaal bu suufi la nekkoon mooy xaal ku soxor ku amee xol bu bon ku ko jege mu matt la nanguta liggéey waaye ba yonentu jëflanteeg moom gis nga xaal ba dafa soppeeku yonentu rek man lool moom la bàyyi di wax walaana nooy na bairun gërëm goo xam ne kaana nekkoon na sax ban di aji jëfe loolu xewaat na it ci beneen histoire benn waxambaane ci wàllam saar dafa amoon gërëm goo xam ne dégg nga daawut ko toppatoo daf ko daan xiifal di ko liggéey loo liggéey yu métti gërëm gi gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek daal di jooy yonent ñëw xam na li gërëm gi wax moom mu ne ko moom gërëm gi ñëwoo borom mu ne ko sa gërëm gi nee na danga koy xiifal di ko sonal bul ko defati loolu kon moom daan na wax ak rab yi sallallahu alayhi wasallam waaye boobu nag moom gërëm gi daf ko tawat rek histoire nag bi nga xam ne nii mooy jëlee gërëm ci xaal yóbbu ko ci xaal bi gën mooy gërëm gi nga xam ne dafa bañ ne du rootal aw nitam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ak gërëm gi mujj nooy di root comme nu mu daan def bu njëkk kon yonentu mi sonnee gërëm mu mujj yore jikko ju baax gannaaw bu mu yoree jikko ju bon yonentu bi sonnee ndox mu saf xorom mu mujj neex lool yonentu boobu buy tuwo sa mbir rek nga baax yàlla na tuwo suñ mbir ci barki diwaan bi bàyyi ne wa ay na at meññ na na xiinum tàndarma bi amin ci at tàndarma day am at yu bari mu door a meññ tàndarma benn at loolu yombul lu muy am waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiine tàndarma mu meññ ci benn at dégg nga loolu dinañ ci ñëw dafay nettali rek histoire Salman al Farisi ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Salman jaam la woon waaye daf doon jotoog buuram ba doon jotoog buur ba buur bi laaj ko dégg nga 400 datti tàndarma yoo xam ne daf koy jëmbat mu meññ ci benn at xam nga loolu yombu de 400 tàndarma yu muy jëmbat mu meññ ci benn at yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël tàndarma daal di jëmbat yëpp meññ ci at loolu xew na ci karaama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ne wa ay naat meññ na dégg nga naxiirun tàndarma bi amin ci benn at ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biiruhu teenam ba zaara mujj na musbidan jaaji fuur dégg nga loolu it yonentu def na ko ay yoon barab boo xam ne amul ndox mu ñaan fa yàlla mu commencé di ball ndox keroog xandax wala boog sulhu Hudaybiya bañ fay dem di umra ji dañoo mar lool ñu ñàkk ndox yonentu dem jël benn xont barab boo xam ne ndox mu tuuti moo fa nekk ñaan fa rek mu commencé ball ndox ñu naan ba man kon doon na ballal ay teen yoo xam ne gasul ko de ñaan rek ndox mi commencé génn barab boo xam ne li mu am ci ndox tuuti la yonentu yittewoo ko rek ndox ma di ball loolu def na ko keroog sulhu Hudaybiya moo tax mu ne biiru teenam ba mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saara mujj na mus bi leen daaji fuur yonentu bi sotti ndox bi santaane ñu sotti ndox ca teenab Yaman ba mu safoon xorom mujj neex yonentu bi wax ak gërëm gu yore jikko ju bon mu mujj yore jikko ju baax
yonentu bi jëmbat ñeenti téeméeri datti tàndarma mu meññ ci at te xam nga ne loolu du baax ab tàndarma yonentu mu ñaan ci ab xont mooy ndox mu tuuti ndox ma di ball comme nu mu ko defee sulhu Hudaybiya nit ñey naan yonentu boobu buy too sa mbir mu baax mu ne woon tiqa goyal nañ salmaan bi shawqi habibina ci bëgg suñu yonent bi suñu soppe bi salmaanul farisi mujj na nekk gor gannaaw bu mu nekkee jaam lu ko def gor bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ittoo yonentu sallallahu alayhi wasallam boo ko ittoo rek mu ittoo la salmaan ko bëgg yonentu ittoo ko mu jugee ci ngor ci jaam dem ci ngor histoire Salman moo di lan mi nga xam ne nii goreel nañ ko ngir bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga dégg nga Salman dafa yàgg gëstu diine ju wér ju jugee ci asamaan maanaam diine Ibrahima alayhi salaam daf ko yàgg gëstu yàgg ko xeñtu su ko defee ci biit gëstu boobu muy dox ba dajeeg benn waaye boo xam ne dafay nekk ci ab got mooy barab bu am ay garab nit ñi dafa ñëw mu leen fajal seen feebar yi wala mu leen wax leen saafara ba Salmaanu Farisi ñëwee moom laaju ko dara daf ne ko man diine Ibrahima laa lay laaj doon gëstu diine ju wér dajeeg benn waaye boo xam ne nee nañ yonent yàlla Iisaa la lu la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam waaye daf laan dem ci benn garab rek ku amee feebar boo ñëwee mu wax la lu koy faj noonu la yonent yàlla Iisaa doon def moo tax yàlla ku yéeme la waaw manul naa la ñu ngi ñëw ci alam bii di jëflante nit ñi léegi-léegi te doo ko xam bokk na ci Jibril mu daan ñëw di yore melo Dihya al-Kalbi muy saxaabaab yonent sallallahu alayhi wa sallam boo gisoon Jibril la naan Dihyatu la fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñëwal Jibril la waaye boo ko gisoon ci melo boobu da naan Dihya la kon mën ngaa gis nit nga ne nit la fekk kooku malaaka la sax noonu la Iisaa doon ñëwee di saafara way feebare di leen wax di leen faj Salmaan ñëw ne ko man diine Ibrahima laa lay laaj mu ne ko yow de yaa ngi laaj loo xam ne kenn laaju ko tey waaye rek am na yonent buy waaji feeñ boo xam ne yàlla dana ko yónni ci diine Ibrahima boo ko toppee dana la teg ci diine jooju Salmaan xamu ni ko yonent yàlla Iisaa mu ne ko wax ma melo yonent boobu nu muy mel ngir bu ma dajee moom xam ko ak fan lay nekk ne ko yonent boobu dafay nekk ci suuf soo xam ne dafay am tàndarma wax ko melo Medina daal mu ne ko yonentu la boo xam ne dana lekk hadiya waaye du lekk sarax diggante ñaari mbagg yi am na tampon bu wutu bu fa nekk Salman daal di génn di dox rek ngir bëgg a dajeeg suuf soosu mooy Madinatu xaar fa yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ndeke am na ñu baax mbaax yàgg na ci kaw suuf am na ñoo xam ne ni dajeeg ku baax jaral na leen lu ne am na ñoo xam ne yoonu mbaax jaral na leen lu ne yàlla nga la boole ci gaay ñooñu Salman ba mu ñëwee ba ci suufi arab yi moom Faris yi la ay nit ci arab yi daal di ko ëpp doole jàpp ko def ko jaam daal di ko jaay gis nga xewal saa su nekk nattu daf koy jiitu moom dafa jub pour dajeeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu tegtal ko réewi arab ya ndax ñaareel ñoom ñooy bëri tàndarmaak yooyu mu ñëw ba ci réewi arab yi ay nit jàpp ko ci tooñ def ko jaam jaay ko nag ci suuf soo xam ne nii suufi yahud la jege Medina lool mu nekk foofu nag nekk ab jaam di liggéeyal yahud yi waaye li tax mu nangu faa toog jéemuta def benn pexe dafa gis suuf si niroog suuf sañ ko waxoon bëri ay tàndarma Salman ne ma ne suuf si lañ ma waxoon xaaral ma toog fi benn yoon
fekk du moom waaye jege na ko lool mu sax ci suuf si ab diir yónni na yonent sallallahu alayhi wasallam ci Makka waaye yëgut ko ndax ma ngay liggéeyal sangam rek ndax léegi mujj na nekk jaam ba yonentu gàddaayee dem Medina nag bis ba mu duggee Medina ci la Salmaan nekk ca kaw garabu tàndarma ba di dagg tàndarma di ko jox sangam ci am ngoon benn yahud ñëw ànd ak mbokkam di waxtaan ak moom nan ko yal na yàlla xalak banu xaylatu mooy waa Medinatu ña nga wër benn góor gu jugee Màkka naan ab yonantu la maanaam daf leen sikkal ne waa Medina daal ñoo ñàkk fayda benn waaye rek bu jugee Màkka lañu wër mu naan leen ab yonantu la yal na yàlla xalak leen moom kay la yàlla rek yow bi loolu daf koo naqari lii waa Medina topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Salmaan mu ne ba ma déggee kaddu googu daal dama tiit ba xaw naa daanu ca garab ga bu la neexee sax nga ne dafa daanu waaye wàcc na wàcc gu gaaw daal ñëw ci yahud bi ne ko loo wax nga ne ndax moom yonent boobu moo ko taxoon a jug ba mu ne ko loo wax mu ne sangam daal di ko gëdd gu métti ne ko demal sa liggéey yow lii sa yoon nekkut su ko defee Salmaan xaar ba sa ëllëg sa suba ga mu ñëw Medina ba mu ñëwee fekk ni ñaa ngi wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk yonent yàlla Iisaa moom daje woon ak melal na ko mela yonent bi Salmaan nee na ba mu ne ko jàkk laa gis mela yëpp ci moom ma ne waaye danaa gën a wóorlu ma dem togg am ñam ñëw fekk mu ngi toog ak saxaaba yi mu ne ko lii sarax la dama leen koo jox ndax yéen da ngeen tumuranke xelloo ngeen sarax yonent wax saxaaba yi ne lekk leen waaye moom lekkut mu téye loxom Salmaan ne benn mandarga ngoog mu ne mu demaat defaraat ñam ci ëllëg mu andi teg ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko démb defaral naa la sarax lekkoo tey nag indil naa la hadiya lii hadiya la yonentu daal di lekk mbooloo ma lekk moom daaw lekk ba nit ñi rek Salmaan ne beneen mandarga ngoogu waaye nag nu may def ba gis xaatimu nubuwwati ga nekk ca mbagg ma mu commencé di wër nag ci lu wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool ndax maraan ga mbub ma dana xaw a wàcc mu gis tampon nubuwwatu ga mu ne yonentu gis na maa ngi wër mu xam li ma bëgg waaye yonentu xam ne kii xaatimu nubuwwati bi lay seet mu ne mu dindi mbaggam ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma gis xaatim ba ba ma ko gisee nag gis tampon googu ci laa am lu ma xoor ne kii moo yonent bi yàlla yónni moom la ma yoon góor gi di xibaar yonentu daal di ma laaj nag lu xew ma wax ko sama jaar waaye niñ ma jàppee def ma jaam ba li ma andi fii yonentu ne ko bu dee wax nga dëgg daje nga góor googu yow Salmaan xamal ne Iisaa ibnu Maryama nga daje c'est le Salmaan daal di jébbalu ba mu jébbaloo nag ba léegi muy kon ne di jaam di liggéeyal sangam moo tax teewewut xare Badar teewewut Uhud dégg nga xare yu bëri daal di ko raw mu ñëwal yonent bi nag ne ko man daal njaam gii ma nekk yàqal na ma lu bëri ci li ma war a liggéey ci lislaam yonent ne ko demal jotoo ak sa sang maanaam jotoo mooy nga jox sa sang dara bu jeexee mu goreel la Salmaan ñëw ne sangam damaa bëgg a jotoo ak yow sang bi ne ko 4 téeméeri tàndarma ngay jëmbat yëpp meññi su ko defee nga jox ma 4 fukki uqiya benn uqiya mooy 4 fukki dërëm ci jamono jooju nga jox ma ci 4 fukk Salmaan ñëw nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sangam wax amul xaalis boobu amul doole jooju yonent wax saxaaba yi ko am dara rek indil benn waaye ñëw indi ay mbellit yoo xam ne tuuti la maanaam matut
la nga xam ne moom la Salman war a jotoowe ah Salman ne ko lii lu mu yonentu jox ko mu ne ko lii lu mu mënal maanaam ci gàttal lii mënut faj sama soxla yonent ne ko demal rek demal nga fay ko ci Salman daal di dem jox sangam xaalis boobu mu natt ba mu des te dëgg-dëgg loolu matul woon waaye daal sang bi fayeku na ci ba mu des ci barke yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Salman bëgg gi mu bëgg yonent bi mu fay ci ba mu des mu ñëw ne ko tàndarma yaa des yonent ne andil leen ma 400 tàndarma digal leen ñu gas wax leen nag bu kenn samp benn moom mooy samp yëpp mu daal di ko samp ci loxoom yëpp dund meññ ci ab at Salman daal di gore loolu la bàyyi di junju ne woote xa goreel nañ Salman bi shawqi habibina si bëgg suñu soppe bi bëgg yonentu moo ko jaral mu nekk jaam di liggéeyal sangam bëgg yonentu moo ko jaral mu jugee réewam dem Medina wala tatanaaha du jeex maanaam kawteef yonent bi du jeex law malatu dire feesal naa al mujallada ay téere su ma defaroon téere ci kawteef yonent bi du tax mu jeex nga ne ko du tax nga wax loolu mu ne li anna allazi ndax li nga xam ne lil anbiya ñeel na yonent yi min xawaariqin ci ay xar baax bii ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naa la xaaj ci la ko xamee al arsaalu yonent yi xayran mu dig yiw muhashadan bada bañ dajale mu ne mboolem xawteef yonent yi jiitoon ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko amee lañ dajale ci yiw yëpp ci barke yonentu ci lañ ko xamee ndax ab yonentu balaa yàlla di ko jox kawteef kat daf ko yónni gi mu ko yónni moo tax mu dëgërale ko ay kawteef waaye yonentu bu yàlla yónni rek daf lay gëmloo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga door laa yónni boo gëmul du la yónni charte bi mooy nga gëm yonent bi moom la alquran wax wa iza xasallahu misaqa alladina utul kitab misaqa nabiyina kon laay bëgg a wax lama ataytukum min kitabin wa xikma ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين yàlla ne fasante naag yonent yi kóllëre ne su ma leen joxee nubuwatu ak yonent jox leen téere yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwal leen mbaa da ngeen simmi seen garaat gëm ko dem dimbali ji ko nekk kenn ci ñooñam ñu ne waaw yàlla na yow signé leen maa ngi ànd ak yéen di seede yaa ngi dégg kon daa la ci tegu moom daanaka kii waaye daal si gàttal daayiratu nubuwatu bu ku ci dugg yonent bu ci dugg rek ci barkeeb gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu ne boo dajee moom sax mu ji nekk taalibeem moo tax nga dugg ci kon seeni kawteef yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la bu seede wax ne yonentu mooy jëntam ngëneel yonent yi ay biddiw rek lañu biddiw dafa jàkkaaroo leeru jant bi leeru jant rek moo cee feeñ kon ñoom kawteef yonentu mooy feeñ ci ñoom kon jeexal kawteef yonent bi mooy nga lim mboolem kawteef yonent yi te loolu mën ne kaza naka nii karamaatun ay karama li ahli wilayati ñeel ñooñ waliyu mboolem karamaay waliyu yi ci kawteef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bokk waliyu boo jël xamal ne ci kawteef yonent bi la ndax gëm yonent bi xaw ci yoonam bëgg ko ci la ko yàlla defalee karaama kooku gis nga de wali yàlla yi nga gis ci xeetu yonent bi ñu yéeme lool ñii di naaw ci jaww ji ñii di dox ci géej gi ñii di jëflanteeg géej yeeg jaww yi kawteef gune wala yi def nañ ko boo ko doon lim du jeex dara may leen ko rek mooy topp yoonu yonent sallallahu alayhi wasallam loolu kon ci kawteef yonent bi la bokk fa minhu ci yonent bi unilu lañ leen amalee lañ leen joxee maa unilu lañ leen jox li yuhmada ngir ñu sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom wali yëpp lañ am ci yonent lañ ko amee
li tax yàlla jox leen ko ngir ñu mën a sant yonent bi kon liim kawtef yonentu bàyyi ne jéemuma ko def ndax mënuma ko def ayaa barru ayaa barrun yow aji baax ci ma ngay ñaan yàlla yaa kaafi yow mi aji doy jaamam nga xam ne ni jaam boo téye ay mbiram du soxlaati leneen bi jaahi nabiina ci daraja ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne na ngeen jottaliku ci samay daraja ndax sama daraja lu màgg la fa yàlla daan na wax ne yàlla du delloo ñaanab ku jottaliku ci man ak sama waa kër boo amee soxla jottalikul ci yonent bi ak ci waa këram loolu ba may jàngale si rajo Saari beeg ci dégg nga ci xadis boobu mu andi ko fa man def naa ko tajriba ne yàlla jàng naa lii ba taxaw ci boo déglu kaset boobu da nga ko dégg ma di fa ñaan yàlla ma ne maa ngi jottaliku ci yonent bi ak ci waa këram am naa soxla boo xam ne yàlla ko yàlla faj waaye yàlla faj na ko te doon woon lu yomb waaye mujj na sotti kon soo amee soxla rek jottalikul ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci waa këram ndax yàlla du delloo ñaarab ku jottaliku ci yonent bi ak ci waa këram bàyyi na bi jaahi na bii naa ci daraja ci yonent li tarzuq yàlla nga wërsëgal mu bay dan as njaam ndeysaan moom toujours dafay tuutil boppam ci kanam yàlla li tarzuq yàlla nga wërsëgal mu bay dan as njaam maa yarumu la muy sàkk uturshida yàlla nga ko jubal bàyyi ne yow yàlla mu baax yow mi nga xam ne yaa dooy ak jaamam maa ngi lay ñaan ci darajaay suñu yonent bi yàlla nga wërsal njaam si lépp lu mu sàkku rek yàlla nga ko jox yàlla nga ko jubal uturshida di teg fii yàlla nga fekk ànd naa ci ñun wëg ko di teg fii yàlla nga fekk ànd naa ci ñun wala di teg fii yàlla nga dooy ànd naa ci ñun wëg fi naa yàlla nga ñu fegal addahra di teg jamono sayidi yow sama sang jamee shururin mboolem xay yi nga xam ne xat xadayta atte nga ko waaye yi daa yàlla nga dëgëral jaam bi yàlla nga ñu dooy ba duñ soxla leneen lu dul yow waaye mboolem xay yi nga atte ne dana tabbi ci kaw suuf yàlla nga ñu ci musal yàlla nga ñu ko fegal yàlla nga ñu ko téyel maanaam yàlla nga ñu dëgëral dégg nga fii da bàyyi ñaan ñu ngi lap ci ñaanam di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla defal lool ñu ngi tawasul ci yonent bi ak ci waa këram di ñaan yàlla ñaan gi yàlla ñu ko yàlla defal ñu nit dégg nga mu ne wu mudda yàlla nga tàllal sifaati samay melo min sifaati ka mu jugee say melo sarmadan ba faw yàlla nga ma jox sa lewet jox ma sag muñ jox ma sag tedd maanaam yàlla def ay melo muy sama melo yonent subhaanahu wa taala leen jikkoo yàlla dégg nga kon yàlla dafa bëgg melo yu rafet yu sell yi mu xamee yow nga xamee melo yooyu bàyyi nag ne yàlla nga ma tëbb say melo samay melo yàlla na jugee si say melo bu faw nag yàlla na yàlla defal loolu kammil yàlla nga matal li arfaani ñeel sama xam yàlla amin yàlla ñu ko yàlla defal waan mi yàlla nga matal sama xam-xamu zahir wasaddida yàlla nga ma jubal dégg nga watub siru ni yàlla nga ma wan wal muntamin ak way askanoo li xisbina ci suñ kuréel manahija xaqil xaqi yooni dëgg-dëgg daaran di rek jamono mu abadan buñ dappitoo yàlla nga ma wan yooni dëgg nag moom ku nekk yaa xool loo ko yaakaar waaye daal bàyyi nee na yàlla nga ma wan yooni dëgg maanaam wan ko mbooleem ko askanoo ci man ba faw nag moom ñaanal la boppam ñaanal la ay taalibam ne yàlla na leen yàlla wan yooni dëgg teg leen ci amin yàlla ñu yàlla defal lool wa tahdina yàlla nga ñu jubal nahja rashaadi yoonu njub ay matan yu njiit
li ahli tuqaa ñeel ñooñu ragal yàlla wal fawzi ak ñooñ texe jundan bir mu ñuy soldaar nag mu jënnadan buñ dajale ndeysaan ak a mën a ñaan waaye yàlla nga ñu jubal wan ñu yoonu njub gannaaw boo ñu wanee yoonu njub yàlla nga ñu def ñu ay njiit ñoo xam ne suñuy taalibe yëpp ñu ragal yàlla lañu doon ñu texe lañu doon yàlla nañ jiite ñu ragal yàlla ñu texe ña waaye boo ñu wanee yoonu njub teg ñi ci yoonu njub moo tax dina mooy yàlla nga ñu ci teg yàlla nga ñu jubal yoonu njub mooy yàlla nga ñu teg ci yoonu njub def ñu jiite ñi ragal yàlla ak ñi texe gannaaw loolu yàlla nga ñuy def benn lu am solo nga ne nag ñu mujj nekk soldaar yu dajaloo mooy ñu nekk benn dànk benn say di xàccandoor di dóorandoor yàlla nañu yàlla wan ñaan gi ñu gis ko bàyyi daf daan bébét toujours waxuma rek taalibe mi nekk benn moo tax mu bëgg ñu taxawal ansaaru din di xàccandoor di dóorandoor loolu moom ci bëgg-bëgg mi la bokk waaye waxuma rek taalibe mi nekk benn waaye danaan bébét mën a xeetu yonantu sallallahu alayhi wa sallam danañ dajee nekk benn say fii doon la ñaan yàlla nga ñu wan yoonu njub may ñu jiite ñi ragal yàlla ak ñi texe waaye def ñay soldaar yu dajaloo nekk benn xol benn loxo amin yàlla na yàlla def loolu salaatul xewal wa taslimun ak sëlmal alaamal yàlla nekk ci ki nga xam ne samat yëkkatiku na bii ci moom jëmil wara mboole mbindee fi wa sax bi yàlla nekk ci saxaabaam yi wal aali ak ñooñam ahmada te mooy ahmad bàyyi nag xewal ak mucc yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne moo tax mbindee fi bi kawe yàlla mosul gën ci lu kawe wut lu yàlla gëñ rek lu kawe la te yàlla gëñ na ci mboole mbindee fi dara gën moo tax loo gis xeeb ko rek xeeb ji moom da nga xamut luñ daw lu ne dafa fekk ne melawuñ xat nul moo fa feeñ rek waaye du jëmm jaa bon kat bàyyil xel loolu yàlla wax na fa laa uqsimu bima tubsiruuna wa ma laa tubsiruun maa ngi gëñ ci mbindeef yi ngeen janoog ak mbindeef yi ngeen janoowut te ñaari mbindeef yi rek ñoo fi nekk yi nga gis ak yi nga gisul yàlla gëñ na ci ñëpp te yàlla lu mu gëñ rek def na ci secret waaw laa uqsimu bi haazal balad waaye gëñ na ci liñ janoog ak liñ janoowut ak man ak yow da ngay xeeb loo xam ne yàlla màggal na ko ba gëñ ci moom kon bul gis dara ba xeeb jàpp na jëmm ja moo bon sàngara sax lu muy bon bon daganoon kon du jëmm jaa bon kat la ko yàlla xaraama rek tax mu bon te su boobaa bul jàpp ne jëmmam la dafa bon ngir jëmmam waaye dafa bon ngir meloom maanaam la ci nekk moom lañu attunu lor wa ci nekk si sàngara moom lañu attunu loolu tax mu bon dégg nga kon ya ngay daw ci ay mbir moo xam bakkaar la moo xam lay juddoo ci bakkaar la muy jafe-jafe loolu taxut daw gi nga koy daw taxut mu bon da nga ko attanut moo tax nga koy daw bul xeeb jëmm ja waaye nag dawal melaw ndax attanoo ko loolu rek la moom la yonentu ñaan ci hadis ba ne yàlla maa ngi muslu maa ngi lay dimbandikoo di muslu ci sa tur waaye di muslu ci yow yonentu rek a muslu wax loolu yonentu muslu yàlla ci yàlla mu ne yàlla ci yow laay muslu xam nga dañu wax ne a'uuzu maa ngi muslu billahi ci yàlla mina seytaane ci seytaane yonentu nag wax ci hadis bu wér ne yàlla maa ngi muslu ci yàlla ci yàlla yonentu wax loolu maanaam lañu war a daw loolu ci la muslu waaye la ko ciy musal tamit mooy yàlla rek moom la alquran wax ne wa zannu alla malja min allahi wa illa ilayhi mu ne saxaaba yi am nañu leen xóor ne mënuñoo mucc ci yàlla lu may dellu ci yàlla dégg nga kon yàlla dafa am fu ñu koy dawee ak fu ñu koy jubloo wa zannu alla malja mënuñoo mucc min allahi ci yàlla illa ilayhi lu moo ñu dellu ci moom moo tax la nga bëgg a mucc daw gi nga koy daw bu mu tax nga yaakaar ne leneen la wala lu suufi la yàlla rek ci nga bëgg mucc boo bëggee mucc ci yàlla it dara du la musal lu may dellu ci yàlla rek loolu mooy wa zannu alla malja minallahi
illaa ilayhi hadis ba waxaat ko laa man jaa amul benn muccuwaay wala mal jaa amul benn wéeduwaay minallahi ba daw yàlla illaa ilayhi lu may nga dellu ci yàlla benn hadis mu ne maa ngi musu ci yàlla ci di dëgërloo yàlla di musu ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon su ko defee min def yëpp kawe loo xool mu xam rek wekk ko ndax lu màgg la loo xool gis ne mu ngi ci wujjoot gi ma ne wekk ko ndax lu màgg la yàlla ëpp na di bind lu suufe buñ la ko dawloo it melawa nga attanut waaye du jëmm jaa bon ndax bu bonoon yàlla du ci gëñ su ko defee lii mooy mottali ñaareelu xasida ba way naxtinaal Mustafa naka sunna yonentu buñ tànn aynu kimiya mooy jëmmi kimiya faqat saara mujj na as bandi aji neex maa umilixin ndoxam xorom soo xam ne taxawada baaxoona sax xorom wala na nooy na baxirun gëlëm goo xam ne kaana nekkoon na sax bandi aji jafe waaye na at meññ na na xiilun ay tàndarma di ñeenti téeméeri garabi tàndarma bi amen ci benn at biiruhu teenam ba saara mujj na mus birandi aji fuur ak ndox waxuti xa goreel nañ salmaan bi shawqi habibina si bëgg suñ soppe bi wala tanaaha du jeex maanaam kawte fi yonent bi du jeex law mala atu dina feesal naa al mujallada ay téere li anna alladi ndax li nga xam ne lil anbiya ñeel na yonent yi min xawaariqin ci ay baax ci ay xar baax bi ci barke yonent bi naalaha ci la ko amee al arsaalu yonent ya xayran bi mu muy yiw muhashadan bëri buñ dajale kazaaka nag noonu karamaatun ay karama li ahli wilaayati ñeel ñooñu wàlli yu yàlla ñu ci yàlla boole faminu ci yonent bi uniilu nañ leen jox ma uniilu nañ leen jox ci ay karama li yuhmada ngeen ñu sant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa barun yow aji baax ji yaa kaafi yow aji doy jaam bi bi jaahi nabiyina ci darajaay ci yonent bi di tarzuq yàlla nga wërsëgalon bay as njaam ma yarumu lu muy sakku wa turshida yàlla nga ko jubal di teg fee yàlla nga dooy xannaa ci ñun wak fi naa yàlla nga ñu fegal addahara di teg jamono sayidi yow sama sang jamia shururin mboolem xay yi nga xam ne qad qadayta atte nga ko wa ayida yàlla nga dëgëral jàmbi wa mudda yàlla nga tàllal sifaat yi samay melo min sifaatika si sa melo sarmadan ba faw wa kammil yàlla nga matal ne irfaani yeen sama xam yàlla wa ilmi ak sama xam-xam wa saddida yàlla nga jubal jàmbi wa tubsiru nii yàlla nga ma wan wal muntamina ak way askanoo li xisbina ci suñ kuréel manahija xaqil xaqi yooni dëgg-dëgg waxul benn yoon li ay yoon daaran jamono mu abbadan buñ dappetoo maanaam ba faw ba tax dinaa yàlla nga ñu jubal naja rashadi ci yoonu njub a immatan ñuy njiit li ahli tuqaa ñeel ñooñu ragal yàlla wal fawzi ak ñooñ texe jundan mbir mu ñuy soldaar mu jannada yooyu yuñ dajale salaatun xewal wa taslimun ak mucc xaraaman yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne samar yëkkatiku na bii ci moom jamiul wara mboole mbindeefi wa sax bi yàlla nekk ci saxaaba yi wala ali ak ñu yonent bi ahmada te moo di ahmad in uriidu al-islaah mastata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaa ñu ngi ci téere bii di ad-Dawaawiin sitt ci harful qaaf waaye ca mujj ga nag maanaam ca daaneel ba muy continuer di tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mu ne jamiu shu'uunil xalqi mbooleem mbiri mbindeef gi al xalqu mooy lu dul yàlla insaani faylaqi mu ngi jugee ci mbiram aji fasaaje waxut ay mbir de mbiram yonent bi leneen la ko def waaye mbiram mbindeef yi jamu la ko def mbooloo shaanu nag mooy mbir mi feeñagut
li feeñu nëbbu loolu mooy shaanu mbindeef yi seen mbir lépp mu ngi jugee ci mbiram yonantu kon benn mbir mooy xam mbiram yonantu moo xam waaye mbir moom moo tasaaroo ci lépp ci mbitam yonantu ci la sa mbir jugee ci la sama mbir jugee ci la mbitak sàngam jugee ci la mbitam sàngam jugee ñii dañ ko wuutu ci lu neex ñii wuutu ko ci lu naqari loolu rek la kon jëmee shuunil xalqi mbooleem mbiru mbindeefi min shaani faylaqi mu jugee ci mbiram aji fasaaja te mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay nii mën naa firi ñaari firi mën naa firi faay nii sama jëmbu mën naa firi faay nii sama bët waaye niru na bët nag parce que tudd na fi làmmeñ tudd fi big tudd dënd te xam nga dënd mooy li nga xaatir soo koy génnee ci sa làmmeñ nga koy génnee soo koy bind sa big nga koy bindee waaye bët bi moo lay dimbale ba loolu mën a nekk kon xëy na dafa bëgg wax ne man li may xaatir ak la may dimbale ba ma génne ko moo xam ci wax la wala ci bind lépp jox naa ko yonent bi su boobaa faay nii firi bët mooy gën a jaar faay nii sama bët wala faay nii sama jëmm ñaari mën naa nekk rek wa kalkaali ak sama dënn bii xaatir wa tirsi ak sama fooy yi may bindee walaq-laq yi ak sama làmmeñ bi may tuddee xilaam yi samay big yi may bindee wa niqsi ak samay daxa yi may sëpp di bindi xat xadamtu liggéeyal naa ko li zikri yi ngir fàttali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala li zikri yi ngir tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na bi zikri rasulillahi ci tudd yonentu yàlla bi alu laay kawee ñëpp waar taqi te ci laa yéegee ci garaat yi gën a kawe wàññi ko mu ne mboolem mbiru mbindeef yi mu ngi jugee ci mbiram yonentu bu fasaa boobu nga xam ne ni moo gën a fasaa ci arab yi wala ci mbindeef yàlla yi bàyyi na bët bi may xoolee ak dënn bi may xaatiree ak fooy yi may bindee ak làmmeñ bi may waxee ak big bi may bindee ak daxa ji loolu lépp utilisé naa ko ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg ko kon moom lu ko yàlla jox lépp liggéeyloo na ko ci tudd yonent bi ak fàttaliku ko ak tagg ko buy toog ma ngay tagg yonent bi ci gàmm gu neex kaddu gi mel ni waaw xalami ñun Daawuda la ko yàlla jox mu di ko tagg rek tagg woo xam ne ba mu ci noppee ba léegi koo dégg mu gàmmu danga naan gàmmut ndax kaddu gaa foor taggin wara yi radiyallaahu anhu wa daaw waaye bigam yi bind na ci lu ne ba téeréem yi mu tagg yonent bi boo doon bind xasida yi yaakaar naa da nga tëju ay jamono yoo xam ne du am temps kon xam nga ne moom mi nga xam ne moom benn jot bu bindee loolu lépp dëgg bigam bi utilisé na ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye xam nga ne daam ji utilisé na ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ne dënn bi xaatir na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye xam nga ne bët yi yàgg naa xool tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom jarul misaal boo xoolee tagg mi rek xam ko xam ne bët yu yàgg xool tagg yonent bi moom la yore woon dënn bu yàgg xaatir ci tu muy taggee yonent bi la yore woon waaye fooy yi ñu bind tagg yonentu la yore woon big yi bind tagg yonentu la yore woon daaj yi bind tagg yonentu la yore woon waaye nag làmmañ buy tagg yonentu la yore woon loolu nag làmmañ bi nag la koy dëggal mooy kasetam ya mu ne nag man ci tudd yonent bi ak tagg ko ci laay kawee waaye ci laay yéegee maqaama yi ma yéeg ndeysaan ndeysaan dégg nga bàyyi na yonent boobu jëliloon ku màgg la jamilun ku rafet la xulquhu jikkoom zikru rabbihi mooy tudd boromam wala nga ne zikru rabbi mooy alquraani boromam mu ne yonent boobu yonent bu màgg la mbitam lu màgg la waaye ku màgg la woon moom it jalaal googu màggaay googu yàlla def ci moom moo tax jigéen ñi mën ñoo fitna wu ci moom moo tax yonent yàlla Yuusuf foofu waaye yonent yàlla Yuusuf dafa taaru rek boolewul ko weeku ak màggaay gu tax nit ñi mën koo ragal loolu waral jigéen ñi mën a fitna wu ci taaram ba di ko bëgg
bàyyi nag ne yonentu boo ko gisee da nga koy ragal ba waree jigéen doo ko ñemee nopp noonu la ko waxee nag waaye boo jaxasoo moom gis na moo gën a nooy ñëpp sallallahu alayhi wa sallam nit daan na ko gis rek di lox bàyyi ne mu di ko woyofal rek ne ko man doomi jigéen laa joo xam ne nii sama yaay dama lekk ay seel ci yàpp fii maanaam comme ñëpp rek laa nit rek laa pour woyofal la waaye ku wegu la woon ku raglu la woon it mais ku rafet la woon kon dafa boole woon taar ak màggaay loolu la bàyyi bëgg a wax waaye jikko ji dafa nooy ndax jikko ji alxuraan rek la te alxuraan yërmandi la kon la mu wax ci kaset ba ne yonentu dafa boole taar ak màggaay bu boo ko gisee da nga koy ragal waaye boo jaxasoo moom gis ne moo gën a nooy ñëpp moom la woy ci xasida bi rek allahu akbar xoolal rek wax na ne moom làmmañam utilisé na ko ci tagg yonent bi bigam utilisé na ko ci tagg yonent waaye bayti bii mu bind daf ko wax ci làmmañam kon waaye tagg moom lay wax bayti bi mu bind wax na ko ci làmmañam da yonent ku màgg la waaye ku taaru la boo ko gisee da nga koy ragal boo jaxasoo moom gis ne moo gën ñëpp loolu mooy xulqu jikkoom zikru rabbi mooy alquran yi boromam moo tax bañ laajee ndey Aysatu luy jikko yonent bi daf nekk kaana xuluqu alquran daal moo jikko yonent bi bàyyi na alquran mooy xis bi luñ mën a yëg yonent mooy maanaa bi maanaam alquran melo yonent la rek yonent goo mën a làmb daj ko alquran haqiqatu Muhammad yi nag mooy maanaa alquran mooy dëgg-dëgg alquran dégg nga moo tax yonentu alquran benn la yëpp melo yàlla rek la lii melo xis la lee melo maanaa basiirun aji bégle la moom yonentu boobu yàlla nañu bégal nazirun aji xuppe la waaw ni muy béglee rek noonu lay xuppee bu fekkee nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam li mbugal jugee ci moom daanu ci ay jaam dafa tax yow yonentu boobu nga wan ko gannaaw ngi teg texaadi wanal gannaaw yàlla nda yàlla dogal lépp waaye xam nga ne am na ñu ñu mbugal bal sax ay jaamam da leen di natt yu baax yi yonent nag yorul lu may melo yàlla kon moom it noonu la mën a mel boo ŋàññee yonent rek ŋàññi yàlla waaw moo tax yonent bul foog ne léppam lu neex rek la de déedéet léppam lu baax la léppam intérêt la waaye du léppam a neex nag bashirun aji bégal la ñeel ñi topp yàlla waaye nazirun aji xupp la di waare ñu mooy yàlla moo tax léeg-léeg mu yore jaasi de duma léeg-léeg mu yore jaasi duma jaasi yonent bi dafay duma waaye nag mbég la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay bégle yàlla ñu bégal te yàlla bu ñuy duma rabbu sidqin mooy borom dëgg musaddaqin bañ dëggal dëgg gañ dëggal yonent mooy borom ndeysaan ku nekk nag xoolal dëgg googu ban dëgg la waaye dëgg gañ dëggal yonentoo ko andi bu la neexee ne mooy lislaam bu la neexee ne mooy wilaayatu waaye dëgg gi nga xam ne dëggal nañ ko moom mooy yonentu mooy borom yàlla nañ bokk ci ñu dëggal dëgg googu bayra xalil lay yéen samay ñaari xarit lii waxinu arab la arab day déedéet men dafa am ñaari xarit yu muy wax ak fekk xarit sax nekku fa waaye waxin la bu la neexee na nga ne bàyyi am na ñaari xarit yu muy wax ak muy nubuwatu ak wilaayatu xalil lay yéen samay ñaari xarit murra romb leen bii ànd ak man ala xadrati sina ci péeb ñaar te mooy yonent bi ndax moom jaar waayam yëpp ñaar la mooy saanir wujudi moo tax altine la juddu ci la génn àdduna ci la rañaan xaaram yu bari daal ñaar la bàyyi na yéen samay ñaari xarit waaye ñëw leen ñu ànd dem nag jaar ci péeb ñaar mooy ñëw leen ñu dem labi ci péeb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waqat di danaa mën a faj lu baanaatil fuaadi aajoy xol bi almumazzaqi ba da bañ foñati ngir cofeel sama xol bi nga xam ne dañ koy dogati ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen àndeeg man ñu dem ci péeb boobu ay aajom dana faju
ñëw leen ñu dam lap ci pee yonent woowu ñu rox ci pee woowu xalila yee samay ñaari xarit mu raarom bu leen biyee ànd ak man ala hadrati sina ci pee ñaar te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uqaddi danaa faj lubaanaatil fuaadi aajooy xol bi al mumazzaqi ba da bañ foñati ngir mbëggeel bu ñu may ci yonent rek sama aajo faju alaa yëgal layta cheikh yi yellante ko woon ma xam kayfa ahdi naka la sama dëxaleendoo fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waaye yellante ko woon ma xam fan laa toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la ma yonentu teg nan lay jëflanteeg man nan la dëxalanteeg man wax ji mooy yellante ko woon ma xam fan la ma yonent bi teg nan la ma jàppee alaa yëgal layta cheikh yi yonent ko woon ma xam kayfa ahdi naka la sama dëxaleendoo fa yonent bi ay waaye yonent ko woon ma xam nu ma yonentu jàppee man de jàpp naa ko jàpp gu dëgër loolu mooy wane moom it jàpp na jàpp gu dëgër ndax boo bëggee xam fi nga toll yàlla xoolal fi la yàlla toll yonentu nag melaw rek la yor moom it boo bëggee xam fi nga toll yonentu xoolal fi la yonentu toll bàyyi de dundam yëpp tàgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàkk ko yëkkati ko liggéeyal diineem kon de gëm naa ne boo demoon ba gis yonentu te naan xanaa kii ci bàyyi rek lay wax waaw ndax yonentu li nga ko defee loolu la lay fay wala lu ko raw moo tax boo demoon ba ci péb yonent ba di xool ay mbiram dégg na xanaa kii ci bàyyi rek lay wax ndax bàyyi boo xoolee mbiram la naan xanaa kii yonentu rek ci lay wax ñi nga jàppee yonentu rek ngees noonu la yonentu jàppee alaa yëgal layta cheikh ne yonent ko woon ma xam kayfa ahdi naka la sama dëhal indoo fa yonent bi mooy nu ma jàppee fay na la naka ñeel na ko indi fa man laadu mu wasaqi wala boobu mu wasiqi dëhalab aji dëgëral kóllëre mu ne yonentu de am na ci man kóllëre gu dëgër fay na la naka ñeel na yonent bi indi fa man laadu mu wasiqi dëhalab aji dëgëral kóllëre man de fasante naa moom kóllëre goo xam ne du ma ko fecc mukk jàpp naa ko daal te du ma ko ba yenente koon ma xam moom it nu ma jàppee mooy jàpp na la tudd la ba rek bàyyi na jàpp na diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko ba jàpp na njubam yonent bi du ko ba jàpp na melo yonent bi du ko ba bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram du ko ba waaye yonent kon moom mu xam ni ko yonentu jàppee ni nga ko jàppee rek la la jàppee ndeysaan xalaftu maa ngi gëñ la ñëw yonent bi maa ngi koy gëñal bi zaati ci jëmm yàlla jëna laay gëñ ne inni naka man uhibbuhu dama ko bëgg wala uhibbuhu damay sax di ko bëgg mu daare woon dafay tekk ak continuer xalaftu gëñ naa la ñëw yonent bi maa ngi gëñal yonent bi bi zaati ci jëmm yàlla ja ne inni naka man uhibbuhu damay continuer di ko bëgg bàyyi na yonentu maa ngi lay gëñal ne damay continuer di la bëgg nga ne ko ban façon bëggeel mu ne wi daa doon cofeel safiyen gu sell cofeel gu sell mooy boo xam ne dafa ànd ak topp kon bàyyi dafa bëgg yonentu waaye dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbëggeel gu sell googu mu am ci yonentu moo tax mu waxoon ne ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu yonent bi bu doxee maa ngi dox ci gannaaw bu wàccee mu wàcc bëgg yi mu ko bëgg moo tax mu ne tamassak bi azyali nabii mutaabian madahibahu wal muhdasatu falala jàppal ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp ci ay doxalinam lu dul loolu bakko kon moom dafa bëgg yonent bi naturellement waaye bëgg jikkoom waaye jikkoo ko topp yoonam it loolu mooy mbëggeel gu sell mu ne preuve bi war ne bëgg naa yonent bëggeel gu sell mooy foofu moom yonent bi nax ji mooy sama jubluwaay ba mawdi xii te mooy sama yoon xanaa kay doy na mbëggeel mooy ne yonent boobu su lépp lu ma jublu moom la te yoon wu ma jaarit yoonam la nax jóg mawdi xii yëpp yoon lay firi rek waaye ñaari baat buñ bokkee firi dañuy abal beneen bi maanaam wala xam nga nax ju ak manhaj ñoo bokk moo tax nax ju mën nga ko firee jubluwaay mawdi nga firee ko yoon
jële benn bu nekk mën naa wuutu moromam ci firi bàyyi ne yonentu maa ngi lay gëñal ne damay continuer di la bëgg mbëggeel gu sell nag lu tax loolu lu tax ma gëñ ne damay bëgg yonentu mbëggeel gu sell lu koy lay mooy ne yonentu mooy sama jubluwaay mooy yoon yu ma jaar kon ci yoonam la jaaroon moom xaw ma ku jaar beneen yoon waaye bàyyi yoonu yonentu rek la xeñtu ne ko fa innaka naka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mihraabul wujudi yaay mihraabu am gi mihraab nag xaw ma nuñ koy waxee ci olof ceey olof bu déggul olof dégg nga mihraab mooy barab bi gën a foor ca jumaaje imaam ba dafa toog mooy min bar ba rek dégg nga waaye yonentu yaay gën a foor ci wujud buñ defaroon mbindeef yi buñ doon am mihraab koo xam ne mooy seen jubluwaay mooy barab bi gën a foor yow la fay nekk nag yow mihraabul wujudi yaa gën a foor ci am gi wa wajhuha dégg nga yaay jëmmi mbindeef yi xaa gi nag delluwul ci wujud gi waaye day dellu ci maxluqaat dañ koy jigéenal maxluqaat gi nga xam ne dañ ko dégg ci wax ji di leen baat bi ci luñ ko dégg nga wala boobu mu am lu mu fa nëbb gëñal naa la ci zaatu ne man damay continuer di la bëgg mbëggeel gu sell yaay sama jubluwaay di sama yoon yaay li gën a sell ci xam gi waaye yaay jëmmi zaatu kooku waxaa gi mën naa dellu zaat de mu nëbb ko mën naa dellu ci mbindee fi yaare benn maana la rek fay nekk rek yow mihraabul wujudi yaay mihraabu xam gi wa wajhuha yaay jëmmi mbindee fi fay nekk nag yow baabul wasli yaay buntab jokkoo lil mutaxaqiqi ñeel ku hóorlu képp ko am lu ko hóor ci yàlla xamal ne yaay bunt bi mu jaar am na waaye waxoon fante baabullaahi kullu mriin ataahu min gayrika laa yadxulu yaay bunta bi yàlla bi képp ku dikkal yàlla te jaareewut sa bunt du dugg moom la ko bàyyi wax ne yaay bunta bi jokkoo ñeel képp ku am lu ko xóor ci yàlla kon ku yegg ci yàlla ci yonentu la jaar sallallahu alayhi wa sallam waaye bàyyi wax na ne yonentu mooy bunta bi yàlla waaye mu ne jaam bu xeebu bi noonu la ko waxee waaye loolu demee ak màgg la mooy buntam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dikkal yonent bi te jaaroo ci buntam doo dugg loolu la nga ne yàlla koy jox ku ko neex kon boo bëggee yegg ci yàlla ci yonent rek ngay jaar waaye boo bëggee yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bàyyi ngay jaar loolu nag yàlla ko def dégg nga loolu nga ne yàlla ko jox ku ko neex wéy nekk yow xatmul anbiyaa yaa mottali yonent yi falaa yuraa duñ gis nabiyun ab yonent bu'idal Mustafa gannaaw yonent bi alxarmi tey sang faylaq fii ka aji màgg faylaq fii mooy firi ku màgg faylaq ku njëkk ga mooy firi ku fasaa mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa tëj yonent yi sa gannaaw yonent bi mu ne yonentu xamut dégg nga gannaaw yonentu bu màgg bi benn yonentu xamut dégg nga moo tax gannaaw yonent bi ko gëm ne yonentu la rek yow borom xam-xam nga ne yéefar nga gannaaw yàlla moo waxal boo xam ne yonentu moo mujj ci yonent yi tax moom dëgg moom di woote ak nubuwat gannaaw yonent bi moom loolu caaxaan rek la bokkut ci mbiri daal waaw bu leen ko boole ci yi ngeen wax na la weddi wóorul xam nga weddi wóorul dëgg la waaye dafa am yoo xam ne nag wax dëgg yàlla nag du lu ñu war a gëm weddi rek ci jaadu weddi wóorul waaye am na yoo xam ne weddee ci wóor waaw dëgg am na yoo xam ne weddee ci wóor jiw yonentu la bu ñu yónni gannaaw yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wala bu am lu wóotu loolu xamut loolu ay nar rek la te ku ko gëm xéeféer nga
wax lu borom xam-xam wax ñu la weddi nga alquran waaye nag ku doon yonentu gannaaw yonentu mën naa waaye wëlli rek la mën a doon waaye yonentu boo xam ne gannaaw yonentu bi la ko yàlla yónni loolu xamut loolu moom na ko ñëpp gëm yàlla nag lislaam ni mu fooree bu la ko yàlla jox ba pare nga topp ma riirandoor rek dégg ñuy wax ne yàlla yónni na ab yonentu barab sàngam nga gis nit ñi di jëflante ak ñooñu mbooloo mi xaw a bëri tax nga gëm ko wala nga di ko woote wala nga di ko wax naan diw yonentu la ko defee nekk nga yéeféer bu yàgg ñàkk nga sa lislaam tax te li nga ko ñàkkee jarul sa diggante ak sa borom bu ci xajal kenn kon gannaaw yonent bi yonentu xamul ku ko woote dafay nar wala lii nag neexuñoo comprendre danañ wax ci làmbuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax jamono boobu dañoo teewlu péeb yonent bi ba mujj doon ko nga foog ne dañoo woote nu buut fekk yaa leen déggut yow yaa sànku waaye ñoom sànkuñ la comme yonent yàlla Isa nasaraan yi sànkoo nañ ci moom pourtant Cheikh Tidiane andi na loo xam ne nii ñëw na ci muftatahul injil ci njëlbeenul injil boo xam ne boo ko déggee da nga naan nasaraan yi li ñuy wax dëgg mais mu ne bismil abbi wal ummi wal ibni ilahan wahidan kaw teef lu gën a rëy lool mu ne maa ngi commencé ci turu baay ji ak yaay ji ak doom ji loolu lépp boo ko boolee mooy benn yàlla yu mel noonu pourtant muy seen téere yi loolu moo leen nax Cheikh Tidiane lii ci la nasaraan yi réeree waaye fekk gi xam nga ñun nag bu ñu waxee yaay ay cër la ñuy xalaat jigéen cër la ñuy xalaat waaye yàlla moom cëram mooy ki nga xam ne mooy tasaruf te jëli dara jëlee ko ci melokaan yóbbu ko ci melokaan loolu ci biirab yaay rek la mën a nekk bu mujj génne ko ci beneen wujjuut Cheikh Tidiane ne yaay googu lañ ci ne moom mooy jëmme yàlla ci baay ji lañ ci ne moom mooy yonent bi moo tax moom mooy abul wujjuuti tasarufaat yeeg yëpp yàllaa ko def waaye ci yonentu la mbir yi génne moom mooy abul wujjuuti abul arwaa mu ne doom ji nag mooy wujjuut gii Cheikh Tidiane ne loolu lépp boo ko boolee mooy benn yàlla ndax du dara mooy feeñ waaye tur yi ak melo yi loolu nag nasaraan yi mënuñ koo dégg lu mel noonu nag laa wax ne dafay dal yenn wàllu yu bu ko defee topp yi nga xam ne topp nañ wàllu yu bi te yegguñ ci ma xaamam xamuñ fi muy waxee ñu fakk sal ne ab yonentu la fekk waxul leen lool moo tax bul weddi ab wàllu yu nag waaye nag lañ ko waxal te dëppoowut ak seera weddil ko loolu weddi ko ba tëdd ci suuf ñeg ko waxal dañuy nar waaye wàllu bi wax na dëgg moom dégg nga Musaylamatul kazaab bàyyi ne Musaylamatul fenkat bu mag Musaylama fenkat bu mag xaawala fexe woon na kaw na ak nekkam sharikan daa ji bokkaale la wu ñeel yonent bi fil am di ci mbir mi Musaylamatul kazaab jéem na lu man pour nekk yonentu bokk ak yonentu gi xaw ma ak yonentu nuñ koy forcé moo tax fit yàgg na fi de wala yaakaar ne mbir yi léegi la door a commencé fit yàgg na fi de Musaylamatul kazaab bi si jamono yonentu la commencé woote yonentu génn àddina ba ko fi te taxul mu dellu gannaaw de kon nag yonentu mu rëy moomu bu fekkee muy dund nit ñemee woote yonentu ci kanamam wala yi boo gis nit ñeme naa woote caaxaan ci gannaawam Musaylamatul kazaab Musaylamatu fenaakoon ba maanaam ku mën a fen ka xaawala fexe na kaw nu ak nekkam sharikan daaji bokkaale la ñëw yonent bi fil amri ci yonentu gi wala fil amri ca mbir ma maxda tamasduqin muy sell ak coow xam nga tamasduq mim gi ndollal la ci dañ koo bëgg yéegee ci tafan lala muy tamasdaqa tafan lu lan mooy masdar bi muy tamasduq mim gi ndollal la dafa ñëw li ilhaq pour yéege ko ci wasnu tafan lala tamasduq mooy di jéem a coow mu ngi jógee ci sidqu gi firi ngaam tamasdaqa nag mooy utiliser na ngaamam yi mooy coow na rek
maanaam Musaylimatul Kazaab bàyyi ci coow rek la nekkoon ba léegi nii mboolem ñi woote nar ci coow rek lañ ne moo tax boo leen fekk dañuy bëri coow maa de tamit luqin muy sell ak coow Musaylimatul Kazaab bàyyi li noonu def ay soow rek la ay soow rek dégg nga wax ci yu moo ko mujj rey ca xareb Yamaamatu loolu la mbiram mujjee jamono nag ba am doole nag amoon mbooloo mu ko xaw a topp moo tax caaxaan yaakaar ne caaxaan bu dee caaxaan rek kenn du ko topp déedéet caaxaan seytaan daf ci jàpp kon Musaylimatul Kazaab bàyyi na jéemoon naa nekk ab yonentu di nar rek waaye yàlla fay na mbiram waxtaan wa rabbi sama borom yu xiqu dana continuer di dëggal alxaq dëgg waaye yubtilu dana continuer di yàq diddahu safaanam dëgg moo tax dëgg lu mu yàgg-yàgg ci kaw rek la jëm waaye neen luñ ko organisé daanu rek ci la jëm Musaylimatul Kazaab coon na ba xami mbooloo waaye mujj daanu rek foofu rek la jëm pourtant xeex nag saxaaba yi xeex bu métti xam ne mbooloo mu bëri génn nañ ci àdduna kon amoon na mbooloo waaye fu mu mujj naxasaay mbiram naxasaay rek walaw saa di la naqadi na nuurul xaqi leer ak dëgg wala boog walaw saa di la jàqaloona saa ahu mooy jàqaloona ko nuurul xaqi leer ak dëgg ahla tasanduqi ñoon zindiq mooy naafiq yi zindiq mooy kuy feeñal islam nëbbu xéeféer di la leeri dëgg daf leeri naqadi yàlla dana feeñal dëgg yàq caaxaan waaw kon mbir maa ngoog yow nag fexeel aw ci yoonu yonantu rek mooy topp ko bañ aw ci yoonu Musaylimatul Kazaab mooy di xëccal sa bopp lu nekkut xam nga loolu lu muy jëriñ xam ne yàlla sédd na la lépp balaa mbindeef yi di xam yow nga xëccal sa bopp lu nekkut dafay wane ne ko àgg nga rek loolu rek lay teg waaye mayul la dara loo amul woon ci pee bi yàlla yàlla incha allah musal yàlla sédd na la lépp xawal ci yoon rek wutal wut bu rafet rek waaye xaw yoonu Musaylimatul Kazaab loolu wut bu ñaaw la faqat jadda góorgóorlu na fi taxqiqi daawaawu ci dëggal wootem juhdahu kem kattanam bàyyi na Musaylimatul Kazaab caaxaanu doon de def na lu mën pour dëggal wootem boobu ba tey képp kuy woote caaxaan dana def lu mën pour woote boobu jàll waaye du jàll mukk naxasaay rek ci la jëm bàyyi na walakin rabbi waaye sama borom xaalibun aji not la kulla faylaqin bépp soldaar faylaq fii soldaar lay firi kon faylaq ñëw na di firi soldaar yu màgg faylaq ñëw na di firi góor gu màgg faylaq ñëw na di firi fasaa bàyyi ne Musaylimatul Kazaab def na lu man pour dëggal wooteem waaye yàlla mi sama borom not na mbooloo yëpp mbooloo mu bëgg a dal ci lislaam rek yàlla naa la not gis nga lii xëppil sa bët di xool moom ngay gis fu nekk lu dul dëgg rek ci naxasaay la jëm jamono dana corrigé ñëpp jamono dina wane lay dëgg dana wane lay nar dina dëgg nga organisé nañ ko ba mel ni maanaam ñàkk naa organisé wu ba mel ni caaxaan dina caaxaan nga organisé na ko ba mel ni dëgg jamono dana wane ni xew dafa nekk ci caaxaan wóorul doo ci am da mukk foo yeneen foo Musaylimatul Kazaab boobu zabadun fuurit la rek xam nga ndox mu sell dana am fuurit ca kaw waaye yàlla nee na bu yónnee yonent it bu demee ba taxawal seytaane dana sa sànni dara naka noonu wëli yi bu taxaw rek seytaane andi lu mel noonu dëgg goo gis am na caaxaan gu niroog moom nekk ci wet ga caaxaan nga nag tekku ni dëgg ga amut akay dëgg am na waaye nag caaxaan rek la dëgg goo gis am na caaxaan gu niroog moom nekk ci wet ga loolu mooy war ne lii dëgg la waaye dëgg boo amul caaxaan gu ko topp du dëgg moo tax yàlla su wàccee dëgg dafay indi caaxaan ngir xale geesi ñim ci bëgg xalak waaye wanee ci ne moom dëggam gi kenn mënu ko yàq lu caaxaan gi dina organisé ba ñëpp yaakaar ne noonu la yàlla naxasal foo moom Musaylimatul Kazaab boobu ak wooteem bi zabadun fuurit la xat sax sax soril na allah yàlla kay doo fexeem wa tabqaa dana des ci kaw suuf nag
manaafiul xalaayiq njariñu mbindee fi tartaqi di yéeg te mooy xoote yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mbiram Musaylimatul Kazzab yàlla soril na ko fexem yàlla naxasal na ko waaye lay jëriñ mbindee fi mooy des ci kaw suuf nag di ko yëkkatiku rek nit ñi di jëriñu waa maa yeen faw naas fayam ko su filaat sëriñ bi daa mel ni tey lay wax waaye nag Qurayshan na ko Quraysh kazzabuhu weddi nañ ko wa qaataloo ñu xeex ak moom moo tax ku mucc du yomb de ku ne set na du yomb de yonent lu muy sell sell Quraysh weddi nañ ko xeex ak moom te ba léegi am na ñoo xam ni seen guddeeg seen bëccëg mooy weddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay waay yonent boobu boo ko weddee ci koy jàpp koo xool gis ko ci suufam ku feesee bët ni yonent bi bët mënu ko mosu ko du ko mos a gisati bu la neexee na nga dem ba Saalum ba cubbeen nga xool ba kër Samba Xuraja bu la neexee demal ba fi gën a sori ci penku demal ba fi gën a sori ci ndeyjoor ak càmmooy demal ba asamaan dajeel ak malaaka yi demal ci rab yi dëkk ci ñooñ suuf ma ne wala laalam bi su fekkee mën nga ko nga xool ba sa bët raw ndax da nga gis ku jege yonent bi wallahi doo ko gis de lim jeexit ci kaw suuf doo gis ku jeexit lu mel noonu bal yonent yi jàlloon sax li yonent bi feeñal ci ay xar baax tasaare ko ci woote waaye desal ko ci dëgg ci kaw suuf doo ko gis ci benn yonent yi jiitoon yëpp seen i jeexit mënatoo ci xam lu la wóor ay wax yoo xam ne ci ñoom la jugee yeneen ay nar yuñ kii askan leen ko waaye yonent moom alxuraanam ji ba léegi mu ngi nii sifru mënuñ ko cee soppi loo màgg-màgg boo ko yàqee xale bi gën a ndaw gàgganti la ñi di ko def ci dënd yi di ko jàng ci roj yi di ko firi waaye ngeen ne yow mën ngaa gëm benn yonentu weddi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu nu muy xelal nooy gëmee benn yonentu koo xam ni téeréem ba sax moom nit ñi naxasal nañ ko mbiram sax mënuloo ko dégg bu baax yonentu bi mujj ñëw nga ne kooku moom gëmoo ko kee nga gëm ki mujj ñëw nekkoon kenn dem ba yot ci jeexit ci àdduna loo xam ne ni yonentu bi nga gëm jeexitul genn wàll ga ñëw ne sama téere bii ci yàlla la jógee preuve bi mooy mënu leen see soppi dara ba pare jógee fi ba léegi mënu see soppi dara nga ne gëmoo ko keneen gëm yow la yaakaar yow lu la dal ma ne yow lu la dal kooku xam na ne xol ba feebar waaw boo bàyyi yonentu daal jàpp nga li gën maanaam ba pare bàyyi ko dem seeti lu suufe ku bàyyi yonentu ba nga li gën jàpp ci lu suufe loolu nag du yëfi borom xel jàppal ku la neex rek nga xool ko xool yonent bi ma ne jàppal ku la neex nga xool ko xool yonent xam ne duñ benn yàlla yàlla lay ci yoonam muy na Quraysh na ko Quraysh kazzabuhu weddi nañ ko waqaatuloo ñu xeex ak moom nu yàlla def yàlla mi moom lépp nu def kenn loxoon de waaye tey Makka gañ ko doon xeexee ak Medina ku dul julli yeewoowut fa ndeysaan kenn loxoon waaye tey ma ne fañ ko doon xeexee ay nitam rek fa nekk waaw fa mazaqa fañati na sayful xaq jaasee dëgg ala tafasuq ñoon kàccoor jaase yàlla ji dëgg fañati na kàccoor yi ba màkk tey boo demee te gis na léegi réewam jullit la arab yëpp ñoo mànkoon dajaloo def laxzaab ngir xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey foofu yëpp ñu ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah màkk la ko doon waxee ñu koy bañ tey waa Sénégal ñu ngi koy wax waa Europe ñu ngi koy wax waa Asie ñu ngi koy wax foo dem ci àddina bi da nga fa dégg ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu neex la mu naqadi la foo dem ci àddina bi gis ñu yëkkati fa jumaaya di noddu di julli di xoor di joxe asaka di topp yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu neex la mu naqadi la borom yàlla may nit ay doole ba pare xiit leen ci ñuy contour l'islam te mënu luñ ko dara
loolu lépp bu fekkee kuy gis nga dana la wan ne la boo bëggee mucc ëllëg boo génnee àdduna sa ruuxu teey ma ne xawal ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi ne la alquran ji ci yàlla la jóge preuve bi mooy lan mooy man kenn laa comme yéen da ngeen ne maa ko créé léegi yéen dajale leen seen nit ñëpp ngeen dimbandikoo ñëpp créé xanaa kay war ngeen a man lool dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo créé alquran waaye wàcc jógewut ci yàlla ñii ne dañ ko cee dimbale waaw lu leen tee mën a créé yéen lu téere bu mel ni moom ba léegi anduñ Makka la ko doon waxee de waaye yow li nga jot mooy alquran ana lu mel ni alquran ba léegi nii noonu yi cel-celi nii di mbal-mbali nii di wax yàlla muur seen xol nañ def loolu rek loolu mooy wax ci lii daf koo créé yow tamit créé rek waaye ba léegi moo ñu andi lu mel ni alquran te yonentu waxut ne yow defal def ne nag mais ngeen dajale nit ñi ak jinne yi ngeen def lu mel ni ñetti laay rek ba ko fi mu mel ni alquran nit ñi fonkee ko ni alquran di ko jubloo ni alquran muy jëriñee ni alquran jéem leen ko mënuñ ko ba pare mu ne leen danaa leen ci waxal leneen mooy alquran ji yàlla garanti na ma danañ ko jàng loolu preuve la bi woon na ci yàlla la jóge ñu jàng ko ba weñ gu ñuul gi di ko jàng ba rajo xéeféer yi di jàng alquran ba télé yi nga xam ne xéeféer yaa ko def ñu fay jàng alquran ji jooyloo xolu jullit yi ba internet bi nga xam ne nii am na ci yoo xam ne ay xéeféer a ko créé ñu fay jàng alquran muy jooyloo jullit yàlla dëggalaat na defal boobu mu ne danañ dajale alquran ñu dajale ko dajale goo xam ne mosuñ koo dajale benn téere dajale ko ba ci portable yi mu ne danañ ko leeral firi ko ñu firi ko firi moo xam ne mosuñ koo firi benn téere yow lii bu la doyut comme preuve lan moo lay doyati kaaba gi nga xam ne damay wax ne Adama alayhi salaam ñun ñëpp moo ñu jur tabax na ko kon ñoo ko bokk kaaba googu nga xam ne balaa Adama sax malaaka yi tabax na ko kon kaaba googu kaaba ak yàlla la mooy néeg yàlla ci kaw suuf kaaba googu nga xam ne Ibrahima tabax na ko yahudi ne ñoom ñoo nekk ci yoonu Ibrahima nasaraani ne noonu ku nekk di pogoroo Ibrahima ma ne kaaba googu tey ku dul jullit du ko wër bu demee ba néegam yàlla ba jullit ñi rek ñoo ko ziyaare loolu mu lay wan ñooñu ñooy soppe yàlla moo tax ku lay si kës da boobu wet dañ ko waxaaturoo ñu xeex ak moom ngir ak dëng waaye fa masaqa foñete na sayful xaqi jaasib dëgg ala tafasuq ñooñ kàccoor te ba léegi lii mooy continuer di am dëgg fu mu taxawee dana mbooloo mu jug ko kontur ko waaye jaasib dëgg dana dog seen baat abaada alag na moom jaasi jooju jumuwaan ay mbooloo yoo xam ne kazzabu wedd na yonent bi waxaarabu ñu geer ak moom wala abaada alag na moom yonent bi jumuwaan ay mbooloo yoo xam ne kazzabu wedd nañ ko waxaarabu tañ geer ak moom afaada jëriñ na moom yonent bi ulumul xaqi xam-xami yàlla kulla musaddiqin képp ku aji dëggal képp ku ko dëggal rek jël na ay xam-xam yu jugee ci yàlla def ko sa dënd nga toog yow rek nga toog waaye jàpp ci ñoom yonent bi tax ngay yëg bànneex boo xam ne sa dënn daf lay wóor ne lii ak dal la sakinatu la daf lay wóor ne lii ci yàlla la jógee loolu yonent rek ko mu may xol bu dal bi nga am boo nekkee ci lislaam yonent rek ko am nga toog sa dënn di neex dara xewul nga toog di yëg loo xam ne daf lay wóor ne lii du yëfu mindeef leer googu yàlla def na ko képp ku dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na loolu xalaw bu bañ nañ ko de ngi teg dëng wala ngi teg xañaan waaye bañuñ ko ngir benn jikko bu ñaaw ndax ñoom ñoo ko tudde woon aminu ku hóor ki moo tax yàlla ne ko fa innahum laa yukazibunaka wallahi gaa yi wedduwuñ la loolu alxuraan la de ci seen biir la wàcc mu ne ko wallahi gaa ñi wedduwuñ la yow fa innahum laa yukazibunaka du yow la ñuy weddi walakinna zalimina bi ayatillahi yajhaduna mu ne ko tooñkat yi kawte fii yàlla wàcce ci yow loolu la ñuy weddi alxuraan ji lañ bëggut nubuwatu gi moo leen neexut waaye du yow la ñuy weddi
moo tax daje naag benn sang benn fóode maanaam benn borom xam-xam ci yahudi ab waxambaane la mu ne ko manax da ngay wedd na maa yonent bi ñu doon jàngale si tawraat mu xool ndeyjoor xool càmm mooy gisul kenn mu ne ko wallahi abul qasim kenn amul sikk sàkk ci ne yaay yonent bu ñu doon tudd ci tawraat waaye yahudi añaane leen jàpp rek añaane ñu jàpp rek bañ ñoo ñàkk suñ mbooloo waaye Quraysh si mi ko tudde woon ku wóor ba keroog ba mu leen xoo ci yàlla daf na leen manax su ma leen waxoon seen gannaaw am na mbooloo mu takk xare pour song leen da ngeen ma dëggal ñu ne ko maa jarab naa alayka kasiban mosoo ñëw fenal ku bàyyi fen ci ba muy ndaw dem ba am ñeent fukki at xam nga ne du fen ku rusa fenal mindeef du fenal yàlla ndeysaan waaye teewul xalawu bañ nañ ko kon bañuñ ko waaye lëm andi lañ bañ moom la Abu Jahl wax mu ne banu Maxsum ak banu Hashim dañoo mel ni ñaari fasu course ñoom luñ def ci teraanga ñun ñu def ko ñu ñëw xëy andi ñu ak yonantu fu ñuy jëlee yonantu mu ne loolu moo tax mu weddi yonante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye ba léegi ku bañ yonantu rek soo sañoon ka nga topp mel ni yonantu bi kon kenn bañu ko ndax li ma xam buñ la ko joxoon nga jël xalawu bañ nañ ko déedéet dañ koo soxore dañ koo bañ ngir soxor wa azahu lor nañ ko lor nañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lan bàyyi na tu wan ngir jéggi doyo wallahi dañoo réer gu jéggi doyo moo tax ñu def loolu defuñ ko teg ko fenn tu wan ngir jéggi doyo rek maanaam beew bu jéggi doyo beew bu ëpp mooy waral nit mën a lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanam gu rafet ba mel ni jëntam njolloor nga xam ne boo ko xoolee rek bëgg jikko ji nooy lool gën a neex ngelawu na meex li upp ci fajar nga xam ne boo jëflante moom bëgg mu am leer lool boo ko xoolee fàtte àdduna ak li ci biiram fàtte sax bànneexu aljana boo nekkee ak moom dégg nga ba Abu Bakr Siddiq ñëw na xamal ko ne ko ñun buñ nekk yow la ñuy yëg buñ demee ba ci jigéen ñeeg njaboot gi daal dafa mel ni du loolu affaire dafay soppeeku est-ce que duñ naafiq Hanzala tamit noonu loolu la waxoon Hanzala moo ñëw ne Aboubacar ne ko Hanzala noo def mu ne ko man daal maa ngi di naafiq rek mu ne ko subhanallah looy wax ni mu ne ko man de bu ma nekk yonent bi xaal bi may yëg doos bi may yore ni may jubee ak bu ma delloo sama kër ak sama njaboot boo commencé foo ko waa kër ga day mel ni du man daal moo tax man ma yaakaar ne ak naafiq la Abubakar ne ko pourtant li nga yëg laa yëg de mu ne ko ñu ànd lagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ demee ci yonent bi ñu nettali ko li xaw mu ne leen bu ngeen nekkee ci man li ngeen yëg xaal boobu bu ngeen ci continué woon konoon malaaka yi saafawante ngeen la saafaxatkumul malaayika konoon ngeen yëg ci aalamu malaayika yi mu ne walakin saatan fa saatan ab heure topp ab heure dafa am heure boo xam ne dañ koy jox yàlla heure boo xam ne nga jox ko sa njaboot heure boo xam ne nanga moo tax yéegi du nekk benn xaal bi nga jox yàlla du bokk xaal bi nga jox sa njaboot li nga yëg foofu waaye nag yëf doomu aadama noonu la moo tax xaal day yéeg ko wàcc yonent yàlla Moussa bu muy rañaan dem ci yàlla musul xiif ñeent fukki guddi xiifut mu ngi ko xoor jàmbatul xiif waaye ba muy dem ci mbindeef muy xaddar genn wàllu fan xiif na banaan aatinaa xadaana andil ñu suñu añ bi dégg nga kon yonentu ba mu xam ne boo nekkee moom am xaal bu rëy boobu kooku laa wax ne nu ko nit di bañee ci lan nga fan ngay teg ba bañ kooku fan waaye falam yësal dañut bàyyi ne bañ nañ ko de lor ko yemuñ ci bañ ko waaye dañ koo lor yu méttee métti doy na rek lor ku bëree yërmaane ni yonentu nit gëm ko ñu jël xeej muy jigéen di ko jam ci kanamam ba muy fël mu dee màggat ñu di ko mbugal ba mu dee ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Asiyatu ak Yaasir mbugal doom ja ba xasloo ko yonent bi tàggaloo ko seen xërëm yi muy Ammaar jël
nit ko ànd ak moom di ko diri ci mbedd màkk yi di jël xeer wu tàng di ko teg ci dënnam bi mu sax ci gëm yàlla nga ne ahadun ahad mu di Bilaal génne aw nitam Medina jël alali saxaabaam yi génne leen nga xam ne ni saxaaba yi ñoom jaraloon na leen dem Medina fekk yonent bi bàyyi seen alal ji ñu amoon lépp muy Suhaybu def na loolu ne leen maa ngi nii génn bu ngeen bëggee sama alal jàngoog jël leen bu ngeen fekkee nag bëggu leen loolu xam ngeen ne maa fi dàq fett sama fett gi danaa ko jël fettanteen ko yéen ba mu jeex lu mu leen jaral jaral na ma ko gars yi jël alal mu génn balaa muy dem laay wàcc ci moom di wane ne yàlla kontaan na ci lim def yonentu ci boppam sotti nañ ko sebbiti gëlëm fu muy jullee fekk nañ ko ca mu jëm ca Kaaba ga rek ñu jug song ko ñii di dóor ñuy jël maraan xoj ko ba bëgg ko rey génne nañ ko gannaaw buñ complot nañ koy rey yàlla may ko ndigal mu génn ñu fay téeméeri gëlëm ngir dab ko ku indi boppam rek maanaam ku rey yonent bi wala nga indi ko noo ko mën a indee daal ñoom ñu jox la téeméeri gëlëm mu dem Medina ñu fekk ko fa di ko song ba fan yi njëkk ci Medina dañ ko doon garder moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla wàcce wallaahu ya'simuka mina naas mu door a wax gaa yi dem leen kenn mënul fi ma dara xamuñ foofu ñu xeex ak moom damm bañam dëgg-dëgg lor nañ ko waaye faram yezal mosu dañ mursidan di aji jubal kulla mubiqin képp ko xalku ba di ko lor bi rifqin ci yombal waliin ak ci nooy waaye yonentu boobu ci nooy ak ci yombal la jubalee ñëpp moom topp lor yiñ ko lor ba xol bi tàng muy jëflante ak ñoom ci kem niñ def wallaay deful noonu fuñ ko loree rek fa la gën a nooyee benn yahud ñëw na lépp ko di ko fayee ci te waxtu bi jotut ñëw yuuxu ko nii rek ngeen def du ngeen fay bor xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba saxaaba yi mer bëgg dal ci kawam mooy leen déet wax leen ko ne ko moom nay fayee ko fay bu rafet rek wax leen ma man ne ma nay fay bor rek yahud bi ne ko jikko yi ñu ma waxoon ci yow yëpp gis naa ko lenn rek moo des moom laa doon xool mooy nee nañ ma jàngoon nañ suñ téere yi ne yow ak beccengal ak wax ju ñaaw du la yokk lu may lewet loolu laa doon seet moo tax ma ñëw wax la wax ju ñaaw ji ci la dugg ci lislaam kon kooku ci jikko ju nooy ci la ko yonent bi duggalee ci lislaam ci jikko ju nooy naka noonu nit fekk na ko mu taxaw mu jël jaasi tiim ko ku la mën a musal ci man yonent ne yàlla mu lox ba jaas ji wadd yonent bi jël jaas ji ku la mën a musal ci yow xanaa sa mbaax mu baal ko waa ji ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon moom ci nooy ci la doon jubal nit ñi ci jikko ju rafet ñu bëri jikko yonent bu rafet bi moo leen dugal ci lislaam keroog ba mu demee ba màkk gi nga xam ne ñoo ko gën a sonal lu mu baax ñoom lor ko rek lañ gisoon yonentu jëmm ji jàkkaarloo moom di ko lor mooy ku ñàkk kersa dëgg ndax boo jàkkaarloo moom la war koo rus waaye ku yem ni yonentu ku ko rusul rek xegg nga ci ndoy ak mbon màkk foofu lañ tolloon xegg ci ndoy ak mbon lor ko lor yu métti génne ko mu ñëw di omra ñu ne ko doo fi dugg doo fi omra yàlla may yonent bi doole joo xam ne xéeféeri màkk yi àtt nañ ko mu ñëw dugg màkk xubbi ko muy réewu lislaam dañ ko génne woon keroog doye de mënoon naa fayu ndax mujj na leen ëpp doole waaye lu mu leen wax idhabu fa antumu tulaqa lu ngeen yaakaar ne moom laa leen def ñu ne ko yow ku baax nga doomi ku baax nga kon xam nga ne xam nañ ko de ma leen dem leen yéen booyal ngeen te it luñ ko bañ ak lor ko luñ ko lor yabuñ ko ndax bu ñaanaan rek ñu tiit te bu waxaan ñu ne tekk sallallahu alayhi wa sallam mos a nekk ci kaaba ga ñu di ko lor di ko bundu xataal di ko ñaawal muy tudd seen tur di leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp ñu tiit ne tekk ñaan ko mu noppi waaye ñoom tuddoon seen tur yëpp ñu ci ëpp wala boog daanu nañ keroog ci xare Badar fa leen yàlla xalage kenn rek ci mucc kon su ko defee Makka xamoon nañ ko nit ñi xam nañ ko alam bi yëpp xam nañ ko yonentu kenn réeréw ko
yonentu mbiram yàlla daf koo leeral moo tax wa kafa billahi shahidan la ko yàlla nee na ko li ma def doy na seede moo tax jamono bu nekk rek yàlla wan na la kan mooy yonent bi yow ko yaay gëmm-gëmmul waaye teewul lor yi ko nit ñi di lor yëpp ak beccingal gi ñu ko beccingal yëpp teewul yonentu boobu jëflante bu nooy yooyu daan jëflante ak nit ñi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ku yem nii ku màggee nii ma nga naka la koy nit di xoolee di ñaaw njort ci moom ba yaakaar ne dafay waxal yàlla lu amut yonentu bu màggee nii ma naka lay waxee lu amut ndeysaan xam nga li ñaaw na rusul na nit ku baax ku taxaw sa kanam di la wallu ci safara soo nar a dugg xam xel lool dund ba génn àdduna lam bàyyi ay soxnaam mooy dugub xanaa borom xel kay wax dëgg yàlla nag bu fekkee yow li ngay woote ni du dëgg ngay boromi xel ngay borom xel li ngay woote du dëgg say mbokk bala ca xas wu ne ñu xas la ko ay bakkan di ci tuuru te yow jëlewoo ci àll àdduna jëlewoo ci dara ba nga génne àdduna sax sa njaboot doon nañu ñi ko gën a jege nekkuñ xalifa dayaa jot ne ne yonent bi pépp saaño la ma bàyyee bu doon tey ngeen ne mooy cere doon mën a am wurus di ko jox nit ñi wu bëri yow nga mën a xiif ba sa biir bi du am lu mu lekk nga di ko takk nga xam ne ni tàndarma ak ndox war a soow nga daan dunde di toog ay fan sa kër cin du fa takk di ànd ak ay nit yoo xam ne nii dañuy dem ba lekk ay xob ba buñ demee gannaaw kër nga yaakaar ne ay bëy ñoo fi dem gannaaw kër ndax li bëy yi lekk lañ laan dunde mais yaakaar ne borom xel dana def loolu nga yaakaar loolu ku àdduna tax a jug nga yaakaar ne dana néewee noonu àdduna yonentu yoru woon dara ci àdduna yoru woon dara ci àdduna sallallahu alayhi wa sallam te moo ëpp xel ñëpp mënoon naa lekk ci lekk yu gën a neex xanaa nag wax dëgg yàlla nag borom xel nag bu sonn njabootam sonn mu dund ñaar fukki at yoo xam ne ni xam nga ñaar fukki at yu njëkk ndaw moom yooyu dara te ñaar fukki at yooyu sax ci coono la ko def ndax moom dafa judd rek fekk baayam génn àdduna yàggut ak yaayam mu génn àdduna Abu Taalib Abdul Mutalib di ko yar génn àdduna Abu Taalib yar ko ba fi mu gën a méttee Abu Taalib génn àdduna digganteem ak Xadijatu ñetti fan la te ñaar ñooy la ñoo ko doon dimbale ci jamono boo xam ne lor bu métti la ko doon Makka di lor kon ñaar fukki atam njëkk yi ñaar fukki ati coono la sàmm la nekkoon Makka amu woon dara sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee mu dundaa yeneen ñaar fukki at yoo xam ne ni yàlla naan ko yaa ayyuhal muddassir yow mi jël malaan gi sangu di tëdd ci lal bu nooy bi lii du sa cër xum jugal sàngeekul yow doo waajooju nga xam ne nii lal yu nooy ñoo leen tax a jug doo waajooju nga xam ne sàngoo ko nelaw moo ko tax a jug xum fa anzir demal waare ji wa rabbaka fakabbir da nga fexe ba bul bàyyi nguur gu samp ci kaw suuf te sampul ci lislaam lu may daare nga ko yëkkati baatu yàlla na ñëpp nekk ci yàlla keroog ba ko baat boobu fëggee keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy génne àdduna noppawut ba muy feebaru dee mu ngi xebal xare jeysu boobu balaa ñuy dem Usaamatu la ci jiituroon balaa ñuy dem yonent bi génn àdduna Abubakar moo tëdd jeysu boobu dund lépp ci coono la ngeen ne ko àddunaa ko tax a jóg borom xel dana def loolu te yonentu ko jàng Islam xam ne moo gën a ñu ëpp xel ñëpp dafa fekk li mu nekkoon daf di dëgg rek moo tax mu jaral ko loolu nag yéen tamit keroog ba ko wax Màkka ñëwee na ko boo bëggee ñu fal la buur boo bëggee ñu dajale la alal ba nga bëri la ko moom sax moom bu ko gaa yi dajalewul alal sax moom alal dikkal la ko mu joxe ko kooku alal tax koo jóg bu dee jigéen nga bëgg ñu jox la jigéen ñi gën a rafet bàyyam na ko loo xam ci lii mu ne ko yow sama bàyyi tax buñ jëloon jant bi teg sama ndeyjoor weer bi sama càmmooñ ngir ma bàyyi lii may woote du ma ko bàyyi mukk ba yàlla di ko feeñal wala ma alku du ma ko fekkee dee rek kon xam nga ne kooku am na leneen lu mu yaakaar lu dul àddina sallallahu alayhi wa sallam ma ne koo gis muy xeex taf di wax lu dul dëgg
intérêt boppam la bëgg a samp te buy gis intérêt ba nga gis mu dund ci dund bu neex bu raw dund yëpp waaye yonentu dafa woon loolu mën naa maaral sax nekk nit ku yàlla yónni ndax yonentu yàlla Suleymaan buur loon waaye yonentu moom dafa tànn nekk jaam di ab yonentu kon xam nga ne kooku am na bët bu muy xool muy àllaaxira waaye xoolul àdduna xam nga ne kooku yàllaa ko yónni yonentu boobu jomb na naan la gis naa Jibril nee na ma lii te gisut Jibril yonentu boobu jomb na ne yàlla nee na te yàlla waxut nee na ndax rus naa wax ak moromam yi lu dul noonu kon du waxal yàlla lu dul noonu ci lañu yàlla jox ñun yoonu ma gën yoon yëpp ci nooy ak ci ñeewenti ci la jubalee képp ko xal ko bari ko song kon ñu nañ def lool fa yaa rabbi sama borom faslu yàlla nga sóob bii ci man siraata Muhammad yoonu Muhammad bàyyi na yàlla nga ma teg ci yoonu Muhammad wallahi yoonu Muhammad mooy yoon wi gën ci yoon yàlla ñu ci yàlla teg bàyyi na wa yaa rabbi yow sama borom fansuur ni yàlla nga ma dimbale ala kulli mubriqin ci képp kuy melax maanaam ku mer ba mel ni kuy melxati arab day maanaam yurxidu wa yubriqu muy dënd ka melax maanaam mu may tëkku di mer ba mel ni kuy melax ku xaw ci yoonu yonent rek yàlla jox leen noonu bu mel noonu mënoo ci dara boo xawee ci yoonu yonent rek Abu Jahlin taxaw sa wet maanaam ndono Abu Jahlin taxaw sa wet mënoo ci dara yàlla kum liggéeyloo sampal la ku la xeex moo tax bàyyi bam ne yàlla teg ma ci yoonu Muhammad daf cee teg ne yàlla nga ma dimbale ci képp ku mer bu mel ni kuy mel xati ngir fay sama mbir wa yaa rabbi yow sama borom xaqiq ni yàlla nga ma dëggal ku yàlla dëggal nag jeexal la tàkk wa basir yàlla nga leeral qulubana suñuy xol wa sax bi yàlla nga leeral samay xolu saxaaba waax baa bi ak samay xolu soppe wa kulla mu woo faqir ak képp kuñ dëppaleeg njub ku am sens ku ne rek dugal ko ci ñaan ki ay waay kër man na yàlla xanaa gën naa yaatu mu di ñu xañ ñaan gi yàlla nañu ko yàlla defal bi jaay na biir xaq ci dara jaay yonentub dëgg su ma sihaabi yi topp ay saxaabaam ali yàlla nekk su moom salaatul xewal taa iman ba faw lam tu fattaqi ubbi wuñ ko mu ne ba faw ci dara jaay yonent bi la ñaanami ñaan ci dara jaay saxaaba yi mu ne yàlla na yàlla julli ci yonent boobu julli goo xam ne kenn xamul maanaam ndax yàlla daf koo côté daf koo nëbbu yàlla na yàlla julli ci moom julli goo xam ne ba léegi mindee fi xamaguñ nu mu demee julli googu laa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gu mindee fi xamaguñ nu mu demee ndeysaan loolu moo di xasida bi xarful qaaf mu ne jamiu shu'unil xalqi mboole mbiru mindee fi min shani faylaqi muy jugee ci mbiram aji fasaaji fa ayni sama jëmm wala neel fa ayni sama bët wa kalkaali ak sama dënn wa tirsi ak samay fooyi wa laqlaqi ak sama làmmañ xilaami samay bég wa neqsi ak samay daha qad xadamtu liggéeyloo naa ko li zikri ngi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi zikri rasulillahi ci tudd yonent yàlla bi aalu lay kawe waartaqi ci laa yéegee jalilun ku màgg la waaye jamilun ku rafet la xolquhu jikkoom zikru rabbihi mooy alqurani boromam bashirun aji bégle la nazirun aji xuppe la rabbu sidqin borom dëgg la musaddaqin buñ dëggal xalila yéen samay ñaari xarit mu raarom bu leen bii ànd ak man ala xadrati sina ci péeb ñaar uqaddi danaa faj lubaanaatil fuaadi aajoy xol bi al mumazzaqi ba da bañ foñati ngir mbëggeel balaa yëgal layta siyaari yonente koon ma xam kayfa ahdi naka la sama kóllëre indoo fa yonente bi fa inna lahu naka ñeel na ko indi fa man la ahdu muwasiqi kóllëre aji dëgëral kóllëre xalaftu gëñ naa lahu ñeel yonente bi bi zaati si jëmmi yàlla ji te inni naka man uhibbuhu danaa continuer di ko bëgg widaadan mbëggeel safiyan gu sell foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nax ji mooy sama jubluwaay bu mawdiqi mooy sama yoon fay nekk yow yonent bi mihraabul wujudi yaay mihraabu am gi
wajuha yaay jëmmi zaatu wala wajuha yaay jëmmi mindeefi way naka yow baabul wasli yaay buntab jokku lil mutahaqiqi ñeel ku hóorlu way naka yow xatmul anbiyaa yi yaa mottali yonent yi falaa yuraa duñ gis nabiyun benn yonentu bu ayda Mustafa al qarmi gannaaw Mustafa miñ tànn faylaqi ki aji màgg musaylamatul kadaabi musaylamatul fenkat bu mag ba xaawala jéem nag kawlaxoo ak nekkam sharikan di aji bokkaale la ñoo yonent bi fi am na ci mbir mi mahda tamasduqi muy sell ak coow rek man ay coow kese wa rabbi sama borom yuxiqu dana dëggal al xaq dëgg yubtiru dana yàq diddahu safaanam dëgg walaw saa di la jàqaloona nuurul xaq leeral dëgg ahla tasanduqi ñooñ naafiq faqad jadda góorgóorlu na fi taxqiqi daawaahu ci dëggal wootem bi joxdawoo kemtulay kattanam walakin rabbi waaye sama borom xaalibun aji not la kulla faylaqin bépp soldaar foofu moom Musaylamatu kazaabu zabadun fuurid la qad zaxza soril na allahu yàlla kaydahoo fexeem wa tabqa dana des manaafiul xalaayiqi njariñu mindeefi tartaqi di yeeg way na qurayshan naka quraysh kazabuhu weddi nañ ko wa qaatalu ñu xeex ak moom fa mazaqa mu foñeti seeful xaqi jaaseb dëgg ahla tafassuqi ñooñ kàccoor abaada alag na jumuan ay mbooloo yoo xam ne kazabuhu weddi nañ ko wa xaarabu geer nañu ak moom afaada jariñ na ulumal xaqi xam-xami dëgg kulla musaddiqi képp kuy aji dëggal xalawhu bañ nañ ko wa aadawhu lor nañ ko atuwan ngir jéggi doyo waaye faram yësal musu dañ bi rifqin ci jàppandi maanaam ci yërmande wa liinin ak nooy murshidan di aji jubal kulla mubiqi képp ku alku ba koy songu fa ya rabbi yow sama borom faslug yàlla nga sóob bii ci man sirata muhammadin yoonu muhammad wa ya rabbi yow sama borom fansur ne yàlla nga ma dimbale ala kulli mubriqin ci képp kuy melxati ngir bañ ma wa ya rabbi yow sama borom xaqiq ni yàlla nga ma dëggal wa basir yàlla nga bégal xuluban wa basir yàlla nga leeral maanaam yàlla nga gisloo xulubana suñuy xol wa sahbi ak xol yi samay sahaba wa ahbaabi ak xol yi samay soppe wa kulla muwaffaqi ak képp kuñ dëppaleen njub bi jaahi nabiyil xaqi ci darajaay yonentub dëgg summa sihaabi topp darajaay sahaba mi ali yàlla nekk si moom salaatun xewal goo xam ne daa iman ba faw lam tu fattaqi ubbi wuñ ko maanaam dégguñ maanaam yàlla rek xam maanaam nun toll daal in uridu al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.